بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بقي يوم ما سيتان تدمدلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوقت تقبل الله منا ومنكم كل عام وأنتم من الله أقرب لو دولة لين baal leen ñu baal nañ leen yàlla nañ yàlla boole baal ñu fekkee koy déwén ñu bëree bëri xam ngeen ni bisu tabaski mooy bis bi nga xam ni mooy bisu feet bu mag bi te bis la boo xam ni borom bi subhanahu wa taala junj na ko ci alquranul karim ci ay bërëb yu bari bokk na ci mu ne wal fajri wa layaalin ashir maa ngi ngi ci fajar ak fukki fan yi te fukkeelu fan bi moom mooy bisu tabaski lenn ci borom xam-xam wax nañ ni bi borom wax ni fa salli li rabbika wanhar ñu ci jubli wanhar mooy bisu tabaski nga julli te lépp ngir sa borom subhanahu wa taala yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu nekk ci saxiixul buxaari moo ne fukki fan yi nga xam ni moom mooy ashru dhil hijja nit jaamul yàlla lu gënal yàlla lu ëpp tiyaaba ak ngëneel ci fukki fan yooyu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tam bisu iid bisu lekk la ak bisu naan bisu tudd yàlla dañ teel a dem ci jàkk yi wala ci julleekaay yi buñ jullee ba noppi ndokkeelante dellu ci delluñ bu rafet ci kër gi daal di def sunna ñi nga xam ne yàlla may na lañ mën a def sunna boobu ñi nga xam ne moom mooy ren di tabaski bis la boo xam ne nag buñ fàtte tamit di tudd borom bi subhanahu wa taala diñ ko tudd lu baree bare comme ni ko yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tënkee bisu lekk la bisu naan waaye bisu tudd yàlla la di fàttali ci fàttali bu gàtt ci gàttu tabaski bi tamit daganul ñu jaay ci dara moo xam derba la wala leneen daganul ñu jaay dañ ci war a lekk denc ci waaye saraxe ci kon li benn occasion la bu gàtt rek buñ bëggoon ndokkeel bokk jullit ñëpp di wax baal leen ñu baal nañ leen taqabbalallahu minna wa minkum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته